amuñu benn wasila bu may Bamba amuñu benn wasila bu may Bamba yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu aboneel ci seenu Daaru ca Kanam TV nga mën a am vidéo yu ñuy dugal saa yu ne. alhamdulillahi rabbil alamin summa salaatu wasalaamu ala rasulillah. jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf jërë ngeen jëfati yal na yàlla barkeel. ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci yeneen tam ñu ngi sant mboolem liggéeykatu yàlla ci kaw suuf. yal na yàlla barkeel seen liggéey te taasuñ seen barke. mboolem fu ñu yemoon ci toolu yonent bi yàlla nañ fa tàmbalee ñun jëm fa neex yàlla. lu nekkoon seen mébét yàlla na mottalikoo si ñun seen rongoñ yàlla na fere fi si ñun. di sant yàlla bu baax moom mi ñu may ñu fekkee bés bii doon ko ñaan daaw mu sàmmal ñu boppam baren ñu ngi koy dellu ñaanat moom yàlla mu sàmmal ñu boppam ba déwén lépp luy yàq yàlla bu mu ñu gis yàlla bu mu jot lépp luy yokk yàlla na ko yàlla boole ñun lu ñu laal mu woyof lu ñu jotu jot aajo yi faju mbir mu jub si doole Allah. di sant bu baax ci jagleel gi ñu yàlla jagleel ñu nekk ay jullit yëg may yàlla gi ci ne yàlla nañ ci yàlla saxal. ñu ngi sant bu baax ci lii ñu yàlla defal jaare ko ci Seexuna Cheikh Moussa Cissé radiyallahu taala anhu yàlla na yàlla yokk ay leeram fa mu ne te taasuñ si barkeem mooy mu boole ñu ci liggéeyul yàlla boole ñu ci toolu yonent bi salaa salaam yàlla nañ ci yàlla saxal. di sant bu baax kiñ ci boole di suñu bunt mu Cheikh Alassane Diouf ñaanal ko yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér na fi yàgg lool te ànd ak wér na fi yàgg lool te ànd ak wér yàlla na yàlla barkeel liggéeyam. di sant bu baax tey ki nga xamante ni moo ñu boole ci jotaay bi mu Cheikh Idrissa Diouf yàlla na yàlla sàmm ko sàmm njabootam dolli ko wér dolli yokk ko xam-xam bi saahiran ba baatinan mottali yéeneem ci kaw suuf. di jël kàddu yëpp di ko teg ci sangu jotaay bi tey muy Cheikh Moussa Cheikh Omar Cissé mu wasaare ñu ko ci jamono ci képp ku toog suñu ginnaaw ak suñu kanam ndax xam ngeen li tax waxtu dafa jeex ba pare. di ñaan yàlla mu ñaanal ñu yàlla suñu borom yéenay Cheikh Moussa mottali ko ci ñun mooy jamono leer nañ daj këpp ñëpp seede baat bi te muy dëgg si ñoom yàlla na ko yàlla def. mbokk taalibe yi ñu ngi sant bu baax ci zikrulaay mat na sëkk yàlla na yàlla fay ñu leer gi nga xamante ni ñi ngi koy yëkkati ci suba ba tey nekk ci tëkkoo bàyyi lañ ca yëg a tax yàlla na yàlla barkeel leen yàlla na yàlla mottali seen yéene ci seen sang yàlla na ko yàlla def. di wax alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin ñu wooñu ci sant yàlla jaare ko ci baat bii tey di laa ilaha illallah ci waxtu wi di weeru koor ñu wax ne bés bii tey ci la maam Cheikh Fall daje woon ak Cheikh Ahmadou Bamba mu ñaar fukki fan ci weeru koor yaakaar nañ bés boobu nag tey moo sabab lii ndax ku tedd ki toog na lu yàgg lañ ko war a laaj ñu ko moom moo ñëw laaj ko la nga xamante ni tey ku jëriñu ci moom moo tax kon moo doon bunt bi tem ba nag ñu déggoon ñu wax ñu ne moo dal islaam te baat bii di laa ilaha illallah di kalimatul xaq di miftaaxul janna képp kuy tàbbi ci lislaam te muy dëgg ci yow danga koo seede su wérul
sa lislaam du ma sa wér bu wéree nag sa lislaam wér na baat boobu nag moo am ñetti dëkkuwaay ci jaam bi làmmiñam xelam ak xolam da koy tudd di ko xalaat muy def tawxiid ci moom tudd gi làmmiñ moo ko moom xalaat gi xel moo ko moom dund gi xol moo ko moom ñett yooyu nag laay wax ne moo daje ci biir weeru koor moo tax ñu xaaj ko ci ñetti fan ndax du zahir kat ñu ne Cheikh Moussa si ñetti fan weeru koor ci la doon ne rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ñetti fan yooyu mooy ñetti xaaj yi ñu ko xaaj fukk yu njëkk fukk yu ci digg bi ak fukk yu mujj fukk yu njëkk yi ñu yërmande am nañu ko moom njëggal am nañu ko goom goreel am nañu ko moom fukk yu njëkk yi mooy yërmande koor la goo xamante ni ñett rek lañ la ci tënkuloo li ngay lekk li ngay naan bañ a joxasoog sa soxna doonte lew na la ñu dégg koor gi di weer woo xamante ni su feeñee mooy lakk mbooleem bakkaar weer woowu mooy feeñ tey ci Cheikh Moussa te mooy laa ilaha illallah mooy yonent bi laa ilaha illallah nag dellu ci fukk ak ñaar ci ay araf loolu mooy weeru koor ñetti laa lim sànq muy koor nga xamante ni koolu rabbi ndax bi yàlla di wax ci jaam muy nit xul a'uuzu bi rabbi naas la waxoon kon kooru rabbi naas am na rabbi mooy yarkat mooy xale kooru maaliki naas yi am na mooy waxambaane kooru illaahi naas yi am na mooy ku majeur ñetti koor yooyu rek ñoo fi nekk rabbi naas mooy xaleel kooru xaleel lañu tënk ne na jaam bi fexe ba sàmm ñettam bu mu lekk bu mu naan te bu mu jaxasoo ak soxnaam ñu ngi dégg ñaareelu koor gi mooy étape bi ko gën a kawe mooy mu tënk juróom-ñaari cërëm mooy kooru almalik ñetteelu koor bi juróom-ñaari cër buñ ko dollee si ñetti cër ñaata la du fukki cër mu des ñaari cër kooru góor yàlla nag mooy koor googu ñu tënkaloo ko xelam ak xolam kon ñetti yooyu muy fukk ak ñaar moom la ñu woorloo jaam bi jaam bu nekk war a xool moom fan la ci toll ku ne xam na ni ca ba mu jël ba muy fañ la tënkaloo xel ak xol booboo gën a jafe ndax Cheikh Ahmadou Bamba moo wax ne la meilleure jihad c'est d'empêcher l'esprit de mêler de ce qui ne lui incombe pas mu ne jihad bi gën a màgg ci jihad yi mooy nga tënk sa xel ak sa xol ba du dugg ci lu yoonam nekkul ñu ngi dégg kon koor googu laay wax ne mooy kooru aarifina billahi ñu ngi dégg baax tey lay wàcc ca fa ñuy wax goreel ab jaam fay tax jaam bi gore ci fukk yu mujj yi la nekk kon ci ñaar yooyu lay wàcc ñaar yooyu nag laay wax ne dafa mel ni góor ak jigéen esprit ak cœur dafa mel ni esprit mooy góor xol bi moom mooy jigéen esprit mooy outil dépense muy sagesse divine muy leer gi Cheikh Moussa woote waaye kan la koy jox muy xol mooy soxna si nga xamante ni maanaam moom moo war am force bi nga xamante ni mooy tax mu mën a doon grande dame pour mën a recevoir dépense bi njaboot gi mën koo dundee mooy cër yi ñu ngi dégg baax kon tey ñetti ñii di suñu jëmm di suñu ruux ak di suñu xel ñetti yooyu dafa laaj maanaam déggoo boo xamante ni su amee si la ñuy wax alif laam miim zalikal kitab alif gi esprit la laam gi mooy ruux miim gi moom mooy jëmm ji boobu téere nag la yàlla wax laa rayba fii hudan lil muttaqin
téere njub la ñeel way ragal yàlla yi ndeem nag woor na ndeem woor nañ du dëggam kon su wóorul duñ ko dénk ndax yàlla la muy dénkaane mooy leeru alxuraan li ma wax sànq ci njëlbeen ma ne bu nit ki dee dugg ci lislaam seedaloo wuñ ko ashadu an rahman ashadu an rahim mais ashadu an laa ilaha illa allah shahada mu nekk lu gàtt ci wax waaye lu ëmb lislaam lépp la ndax ñeenti araf ñoo ko tëgg muy alif ci ashadu mooy yàlla mi nga xamante ni moo tax nga wàcc jamono di ko témoigner mooy di ko seedeel la ca topp mooy siin ci shahadatu mooy seytaane mi taxaw ne du fi amee la ca topp mooy xaa di xawaa di nafsu taxaw ci diggante bi ne du fa amee la ca topp mooy dee di dunya moo taxaw ne du fi amee lan mooy yàlla du nekk yàlla ci kaw suuf kon képp ku jéng sa jéng mi ngi démarré si ñeent yooyu noonu alhamdulilah kon may wax ne balay jaam di seede baat bi te muy dëgg dafa fekk ñetti jàngoro yooyu wér si moom muy seytaane ak bakkan ak dunya moo tax moom lañ la tegal ci kaw bala nga àgg ci laa ilaha illa allah kon loolu mooy jàngoro yi tax nit ki bu seedee weddi ko ci saasa du dëgg loolu nag la cheikhul murabbi di ratt ba mu set maanaam muy tarbiya dindi ko ci yow laa ilaha illa allah soog a wér ci jaam bi mu dégg baax ba saay boo ko waxee mu nekk dëgg parce que yàlla moo koy tudd baat boobu yàlla rekk ko àttan may faral di wax nag ne tudd ko moom baat bi ak wax ko nekkul benn tudd ko ak wax ko nekkul benn tudd ko mooy nga fexe ba acquérir ay cëram ndax laa ilaaha dafa am ay cër laa ilaaha illa dafa am ay cër comme ni maçonnerie amee cër menuisier amee ay cër bu ci manqué matoo ko noonu la laa ilaaha illallaah amee ay cër maanaam yàlla dafa am ay cër rahmaan cërëm la rahim cërëm la malik cërëm la xuddoos cërëm la mboolem asmaul husna cërëm la loolu nag la jaam bi di acquérir saa bu yoree laa ilaaha illallaah di ko tudd yëg na yàlla muy dóor boppam pour yooyu judd ci moom ngi dégg baax saa bu demee ba mag yaram damm na saa bu demee ba mag yaram damm na ci lañu tegtal la jaar la joo xamante ni téeméeri tànk la am jaar joo am téeméeri tànk te benn bu ci wàññeekoo du dox mooy yàlla téeméeri tur la am benn bu ci manqué du ma sa dox la ko synthétiser nag mooy laa ilaha illa allah baat boobu nag laay wax ne képp ku mës a yónni moom lañ la joxoon moo doon complété képp koo xam te ni ñëw nga soo manqué moo lay mottali su sa woote day dëgg baat bi nga yor ñu dégg baax baat boobu nag lañu Cheikh Moussa indil ñu fekkoon ko fi daan ko tudd mu ubbil ñu ko ci foo xamante ni maanaam àgguñu fa woon ba tax tey luñ ci tudd mën kaa yëg lépp luñ ci wax yëg gi mën a tàbbi si ñun waaye su fekkente ne tey yàlla dogal na maanaam lañ ci war a ubbi ubbeekuwul ci yow wax dëgg yàlla yëgg du fa nekk ni ñu mel tey mu ngi fi woon te meluñ ci noonu li ko waral mooy liñ ci yëg nag képp ku ko yëg di nga ko téye comme ni nga ko war a téye kon ñuy sonnaat mbokk taalibe yépp di leen wax ne lii ngeen amee mooy dëgg la cay jëriñ jaam mooy mu dëggu
saay ku amee dëgg te dëgg woo doo ci jëriñu. est-ce que ñu ngi dégg baax nañu dëggu ci li nga xamante ne moom la ñuy dund. dëgg àndul ak neen, dëgg àndul ak caaxaan. lépp loo xamante ni neen la maanaam jële ko ci sa jëmm ji sànni ko ci àll ba. yonent bi ku bëggoon seetu la waaye du miroir. seetu mooy saytu nga saytu say jikko la ci dul dëggu nga dindi ko la cay dëgg nga bàyyi ko ci yow. saytu saay boo jàkkaarlee ak moom lu mu lay woon li nekk ci yow. kon yëgeen ñun ñëpp tey ay seetu lañ jàkkaarloo. seetu bi mooy laa ilaha illallah mooy yonent bi. képp ku jàkkaarloog laa ilaha illallah laa ilaha dana la woon la nga ëppale la nga yéesle la nga ëppale nga renforcer ko la nga yéesle nga wàññ nga yokk ko la nga ëppale nga wàññi ko. kon lay gindee la ñuy omat la ñuy orienté feeñ na fan. ku réer nag dama ne da nga kaa toppul. kon nañu fexe li war a wér ci ñun te mu yàlla. li ñu war a seedee te muy dëgg si ñun ñu seedee ko te muy dëgg si ñun lépp lu bokk si ñun ñu dindi ko sànni ci àll ba. ñu ngi dégg baax. kon lii laay wax ne mënuñu guddal ndax ñi fi nekk bari na dañ doon seede rek li nga xam ne moo ñu boole ak sang bi monsieur Idrissa di jàmbaar ci woote bi yàlla bii. depuis ba mu fi duggee ba léegi noppal na ñu baree bari. maam Assane ci benn baraag la nekkoon mu mel ni daf ne ko demal retraite desal ko fii si benn baraag waaye ku ne xam na ni tawil na ko foo xamante ni àggu foon bi ñu ko fi bàyyi. kon jërëjëf Cheikh Assane Diouf yal na yàlla barkeel la, yal na yàlla sàmm la, yal na yàlla aar la yàgg sa njaboot biir ak biti saahiran wa baatinan. ñu ngi sant bu baax mbokk taalibe yëpp taxawaay bi ngeen am ci bés bi yal na yàlla fayal leen boppam. lu ngeen ci mën ren bu déwénee yàlla ngeen mën lu ko ëpp. yal na yàlla dëgëral leen sàmm leen ba fii Cheikh Assane Diouf bëgg Cheikh Idrissa àgg fa ngeen àggaleel ko fa kàddu yàlla gi. yàlla na ko yàlla ne yéene ay tànkam yéene ay loxoom yéene ay bëtam yal na yàlla sàmm leen aar leen biir ak biti saahiran wa baatinan. asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jërëjëf. aboneel ci seenu Daaru ca Kanam TV nga mun a am vidéo yu ñuy dugal saa yu ne. amuñu benn wasila bu may bam amuñu benn wasila bu may bam yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu